Jërë ngeen jëf. May roi du procureur ci biir tribunal. Monsieur le juge, comment tu vas? Yes, roi du procureur, ça va? Ah, kon yaa ngi baax. Dugg la ñu teeru monsieur le président. jërë ngeen jëf toog leen. Merci monsieur le président. Mais monsieur le juge, lu xew ci tribunal bi? Waaw roi du procureur, affaire bu doy waar. Bala ma dugal élément bi, ñun ñëpp gisandoo. Loolu war naa mën a ne. Tegal mu daw. monsieur le procureur defe naa ne ba dañuy tàmbali. tribunal bi nag yéen ngeen li fi xew. sama yaram neexul fan yii. téléphone yu xasaw yi ngeen yor rek seen téléphone yu bon yooyu nga xam batterie day teel a génn bu mu fi woote te kuy waxtaan na nga génn ca biti am déet. Ferme-moi. On a fait son fermement. Répondre à l'appel du président de la République Macky Sall qui a promis de l'emploi aux jeunes. Waaye ñun sunu gaal gi daa dellu ginnaaw wala daa wàññeeku far. Président def discours taxaw fii yëkkati 350 milliards di jeunesse bi yëpp liggéey ñu toog di ko xaar mosul un mois ñu indi ñu ay mbaam. Lu ëpp la. 13500. xeebuñu benn nit yi ndax kenn xamul ci looy mujj waaye jamono day dox ñuy dox dañoo ñaan yàlla suñu réew mi avancé mais pas suñu président bi ñuy jiite war ñooy jox li gën ci ñun di ñu jox ay sereeti mbaam. li nga wax mooy dëgg. ñun li ñuy xaar ci état mooy li fi nekk ci ay sereet mu changé ñu ko xool nu ñu ko defalee ay oto ba seen yëpp mën a liggéey normal mais pas bu ñu dolli ay sereet. dëgg du romb nopp. loolu lépp li ma ci gën a jaaxal mooy état bi heure bu reculer ailleurs ba mu baax nga yaakaar bu ñëwee mbir mi dox waaye heure bu songee rek nga am déception. Là, je suis peur là. kon président. capp ko foofu ma dugal sa doom des profondeur. waay sama xol féex na. dañuy wax ci doomu iblis yi ñi nga xam ne dañu bëgg a taal Sénégal kenn ci ñoom di Madiambal Diagne. kooku rek laa soxla woon moom mi nga xam ne si li muy bind lépp. waaw kasaw la. yee fitna bi ci réew mi lañu war a dindi. nu waraloo groupement si Madiambal Diagne gi nga xam ne si ne ñu jël seen journal di ko utiliser di yàq ay nit. Mais c'est honte. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. heureusement ba Sénégal yëpp xam nañ ne moom li muy wax ak li muy bind lépp. duul rek lay def. kii moom sama ay wax du bari ci moom lenn rek laa bëgg monsieur le président nga tëjee ko 15 ans de prison ferme amaanal na ko 1 million de francs CFA mu jox ko presse bii mu yàq seen der. merci monsieur le procureur. Maître Diallo merci. jërë ngeen jëf tribunal bi ñu ngi leen di gërëm seen teewaay rafet na. la cour déclare 10 ans de prison ferme. 5 ans travaux forcés et une amende de 1 million ndàmpaay. may naa seen waa 3 mois fayu leen ko ma jaay seen kër fay ko point sur la ligne la séance est levée demal. deret di tuuru moo gën drapeau bi di cuubu réew may mësa nguuru dañuy fen ñi lay du nguuru daru jaa ngi jëf sama gars yi maa ngi leen di leen ziare jëno bi ñoo ko gisandoo première partie bi ak deuxième partie bi première partie bi jëm ci sareet yi nga xam ne si ne jox nañ ko ay nit fee ci Diourbel Njaaréem mu doon loo xam ne si ne wax dëgg yàlla rafetluwuñ ko bu doon keneen moo ko def sax waaw dañ ko rafetlu bu baax mais état normalement emploi yi muy dig jeunesse bi war naa doon leneen du ay sareet ndax ñun li nekk ci Sénégal ci ay sareet rek dafa bari déjà ñu war a xool nu ñu ko fi jëlee changé ko remplacé ko ak lu méngoo jamono ñu jël yeneen sareet di ko ci dolli vraiment nekkul loo xam ne si ne acte buñ rafetlu loolu daal rafetluñ ko dara loolu gën daal mooy ñu jox leen loo xam ne si ne dina méngoo ak jamono ngi gis seen bopp bu baax mais ku jamono ji fi mu toll ak fere yi ni mettee ñu yor sareet rek dafa metti ci ñoom askan nga bëgg a jël ñeneen dolliwaat ko ci muy gën a metti marché bi di gën a xat di gën a metti ndax sareet mënut a yor jamono ji ndax jamono ji dafa metti trop kës ñu ko pour que dañoo xeeb ñiy liggéey ci sareet wala dañu leen nawlu non dañuy kaas ngir kenn dafa metti kaas bi tax ñoom ñoo gën a tax ñu koy def dañoo bëgg sareet yi ñu yor ñu changé leen ko jox leen lu méngoo jamono loo xam ne si dañ ci mën a faj seen soxla loolu lañ ci bëgg ñoom ñi nga xam ne ñoo ko yor ñu changé leen ko wutal leen lu méngoo jamono ñu mën a yor ànd ak jamono ji mais pas ñu jëlaat yeneen sareet di ko ci dolliwaat loolu lañ mën a cautionné deuxième partie bi muy ki nga xam ne si ne mooy Madiambal Diagne def jëf ji ñaaw ju bon ndax Sénégal bu nga xam ne benn bopp la kenn mu ko xal ñaar xeexi waaso yàlla dimbali nañ ci kon bu ñëwee jamono ji ay nit yor seeni presse di bëgg cee jaxase àdduna bëgg cee jaxase Sénégal duñ ko nangu dañuy taxaw dénoncé ko dañuy taxaw wax ko ca kaw yuuxu suñu barjam luñ ci góobe gar ko mais am na loo xam ne si duñ ko seetaan duñ ko nangu mukk suñu réew nit ñoo xam ne si ne seen poos rek lañuy xool
bëgg ñoo tay lañu askan wi ñun jeunesse bi war a jëm ci ëllëg bu ñu taylee jamono ji lañu war a xeex lañuy xeex bu ci tànnee bañ tay lañu yenn taylaas yi duñu ci génn mukk am na yoo xam ne nag ñun ñoo koy bañal suñu bopp gis ñu ko ne yàqate gis ñu ko ne xeex gis ñu ne génn ci mbedd mi tojate man duma ko def du mu nekk ci mbedd mi tojate mais li ñu war a xeex lañ koy xeex suñu démocratie am suñu liberté ñu noonu toujours li ngeen waxoon ci lañ nekk ba léegi xeex suñu démocratie ak suñu liberté ak injustice bu metti bi am ci réew mi loolu moom ci lañ nekk tey te ci lañ nekk ëllëg di ñaawlu bu baax kàddu yi nga xam ne dama jëmbal jaay yëkkati na ko ndax moom yàgg nañu moom kàddu yi mel nii sax bettuñu ci kenn ndax moom yëkkati kàddu yi ñaaw yàgg nañu kaa gis ci moom loolu loo xam ne si dañuy bett ndax moom du référence ci ñun defuñu ko référence jàpp naa ne seen Sénégal est-ce que am na sax ñu koy def référence loolu question bi nit ki moom boo mel si jikko ju baax rek kenn du la bëgg kenn du la safoo waaw jaa ngeen jëf sama gars yi jàngat bi tey loolu la woon ak jano bi ñu ci doon ànd ak Roi du Procureur jaa ngeen jëf bu beneen incha allah. jaa ngeen jëf sama gars yi maa ngi nuyu yéen ñëpp te di leen ziyaare di leen wax ngeen woy di abonné wu suñu chaîne Roi du Procureur comme noonu ngeen ko gisee ci image bi rek waaw doo ci fay dara te dinañ jàppandal ci liggéey bi ñu gën a ànd ak yéen ci liggéey bi te mooy tax vidéo bi ñu dugal ngeen jot ci changé ñu ngi leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.